Ibrahima Dieng monté dé xabar bu neex la indalé won ben manda ñaar yu pari lay ñugi manda dama ñewon séra ndax dama am ben manda poste bu mu wara touché demal nga wuti carte d'identité han demal mairie wuti sa kayit bi ci deug deug aduna ci dal wëlbeuti ko ben jini dong na bu kan nga lebal ma ben na sepp ci nek kal ni wañ mu nek waye suñu yak ñaraw ñu dalu bu ñu ko dindi du lako jox dra sax dra sax